Sénégal a neex dëgg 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 may wax Khalifa Sall mi ndekete li muy lëvër di direeku ak a taaweeku ah kanamam gu booy gi di mel ne mbooya ndekete yow li ngay lëvër yi topp Sonko yëpp sa intérêt bopp nga ko toppee ba tey journaliste bi laaj la nga ne ko man lu munta am mën naa nekk candidat rek yow bu Sonko nekkee candidat sa yoon nekku si bu Sonko nekkul candidat sa yoon nekku si yaa goree di yaa ñàkk jom yaa ànd ak bon taawloo bon bokk bon ba fa bon yam gis nga ñun ñoo bokk benn koñ say boyar xàmmee nga ma bu baax a baax yaa ngi may gis ni xoolal yaa ngi gis photo bi kii gis nga ñun kii la ñuy topp ban lay sagal di ànd ak yow Sonko taxoon kase mais yow ak yow kase ñaari benn sip Njaga Njaay mënoo koo buuseel yow yow moom bu dee élection ngay xaar pour falu jàppal ni boo amee benn carte mu ñaari carte yow ak sa jabar ca ngay yem man xam naa ne say doom tax duñ la voteel man loolu leer na ma quoi